Teuss ci Zik FM di journalu faits divers yi. suba su ne 8h30 jotee altine ba àjjuma Teuss di xew-xewu jamono ci biir quartier yi. Teuss di ay faits divers yu ngeen di nettalil seen bopp yéen ñi suñuy auditeurs. salaamaaleykum nuyu képp nga xam ne yaa ngi baaxoo di teewlu waxtu bi bu jotee 89.7 Zik FM seen émission Teuss boo leen déggee baat bi ngeen xam ne kon nag monsieur le maire bu Guédiawaye tey nekk fii la Jean Médaille Dara waaye équipe baa ngi fi ndax nag bu fi Mor doom ji sama jigéen Mantulaay ci bundooy nekku fi waaye nag le député du peuple mi ngi fi le député du peuple bu fi yaakaar naa ne bu fi Ahmed nekkul dafa mel ni mu ngi fi ba léegi le député du peuple borom céréales yi El Hadj Mouhamadou Mansour Diop maa ngi laa nuyu. fay naa la maam. naka yitte yi. ça va alhamdulilah sant bu baax naka yitte yi. waaw daw rek. naka lijjanti yi. takk masque rek. takk masque yor gel. waaw. moytu rassemblement yi. takk masque rek. ndax dañoo war a dem Touba. waaw. màggalu Touba faw ñu wax ci nag. waaw faw ñu wax ci nag parce que dama war a def sama délégation. dem ba. yow moom sa invitation bi. Makari Mar ak la c'est que foofa na nekkul ba ma nuyu la. c'est que tey Teuss bi dafa nar a metti parce que foofu mi ngi ci te maa moom xam nga saa su ne moom mooy loolu. nekkul lan. nekkul App Store ak Mamadou Fofana doo xëcc sa micro. Mamadou Fofana Yaas moom laay yow xam nga ne Yaas moom laay tëjee bàyyi rek bul yàq Mamadou Fofana borom Cité Diouf Xoob. waaw doomu Cité Diouf Xoob. ana waa Cité Diouf Xoob. ña nga fa de maa ngi leen di nuyu sama dëkk boobu. di leen ziar ñoom ñëpp magu dëkk ba ñu nekk foofu ñëpp. ci dëkk ba nag bu ma ko waxee fii la nag ca xolu. Guédiawaye waaw Guédiawaye département bu mag bi. démb ñu demoon ñu doon denc. waaw suñu papa bay di sëy. ndeysaan yaram dawoon na loolu la fa nekkoon ci doomu aadama macha allah loolu di wane dayoo góor gi. ndeysaan boo xoolee sax ni ñu yàggee fële ca sëg ya ngay xam ne nit ku baax moo dem. nit koo xam ne daanaka lu ñuy wax rek mission accomplie ndaxte la mu defoon ci suuf lépp mooy di liggéey pour doomu aadama nekkul moom bay di li gën a doy waar ci moom moo di ne. léppam ñeneen ñi lay xalaat. moom jëmmoon na ko fàtte. beneen bi mooy li nga xam ne bëgg na ko te di ko def saa su ne muy wétt la mu di alxuraan parce que. bay di fa mu mësaan a nekk kër gu mu mës a aye la muy njëkk a def bu yegsee mooy dañuy wàccee kaamil alxuraan. loolu di loo xam te ne nii ay lu am solo la yu ñuy ràññee la ci bay di ñàkk ki ñaan gi ci moom. waaw loolu moom dafa kiimaane. dañ ko koy seedeel. lu kiimaane la ci moom. fépp fu mu ay ci këram yi bu ne cëpp day fekk balaa moo ñëw ñi wàcce kaamil. ñu ngi jàng xatma bi. moom lañ koy gàttandoo. mu nekk chaque jour kon këram dañuy wàcce kaamil chaque jour que jafee. dafa def lu am solo loolu. sunu pap c'est que guddi biig la bàyyi woon xel. ma nga noonu yëpp mag la def. non sunu guddi biig mooy premier guddi gi nit di fanaan ci biir bàmmeel. fu mu ta bàyyi xel. doo reew doo fuuy doo yoree dugg doo diis doo dangi doo bangi parce que suuf ngay jëm. suuf ngay jëm. démb rek imam bi mi ngi koy fàttali magam bi nga xam ne moom moo ko mujjee ñaanal. ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay je crois. mi ngi koy fàttali mu ne lu jëm ci wàllum néew li gën a doy waar ci moom mooy guddi gu muy njëkk a fanaan ci bàmmeel ba joxe na sax lim goo xam ne waroon nañ ko defaral ñaanal ko ñuy am njort di ci rafet bu baax a baax njort ne yàlla dina ko teral ca aljana yi gën a kawe. suñu papa jooju allahumma amiin bu baax a baax. njaboot jum fi bàyyi nag nga xam ne da leen a toppatoo woon. képp ku àndoon ak bay di sëy da nga koy gis boo ko gisee da nga koy naw parce que moom ñu mu njëkk a àndal la njëkk a teral njëkk leen a toppatoo donc loolu muy la am solo. ñu koy ñaanal bu baax a baax. allahumma amiin dinañ ci ñëwaat sunu papa jooju père Baydi Sey dafa def lu am solo te puis seeday démb yi rek. war naa mën a tax ku si nekk rey sa bopp si jàmm ak yàlla jëf ju baax lu am solo waaye Yacine Seck. ana groupe bi papa yi ñoom Yacine xëccal affaire bi yow Seck da nga war a ñëw di dendeex man parce que yow xam nga saa su ne ñooy dendee amul distanciation physique ak yooyu de. waaye ñu ngi jàkkaarloo il faut nga may dendee ñuy dendee nga ne. ban groupe moom moom ni amul distanciation physique bu ñu neexee. c'est les esprits tordus là des Sénégalais là. Merci, des Sénégaliens là de façon. Faut arrêter quand même trop de préjugés c'est pas bien. c'est pas bien. maa ngi wax. c'est pas bien. maa ngi lay nuyu di la ziar Mamadou Fofana.
Mambé Ndiaye maa ngi lay dalal ñëw it si sa plateau bu tës bi nga xamante ni tey El Hadji Ahmed Aïdara moo koy piloté waaye ginnaaw dafa am naqar. waaw moom dinañ ñëw ci moom ci dëj bi jaale bu baax a baax may nuyuwaat encore une fois El Hadji Mansour Diop. di nuyu ñëpp ñu ñuy déglu sur 89.7 Zik FM wante di nuyu sama groupe Papay ñoom Yaas waa Rue 3. tubaarkàlla macha allah maa ngi leen di nuyu bu baax di nuyu ñëpp daal. di nuyu ñëpp. Yacine Seck mi ngi nuyu groupe Papay ñoom Yacine waaye sànq dañ doon wax ci Père Bédi Seye lu am solo ndax yaakaar naa ne seede yu rafet rek moo jara ñaan bés buñ la tëralee nii ndax nag démb biñ fa taxawee imaam yi ku ci nekk bëgg ne moom moo koy jullee xam nga loolu dafa am solo ku si nekk di yóotu ne moom mooy jullee sunu papa jooju di Père Bédi Seye loolu lu am solo la ñu déggoo si kàddu daal di koy jullee defar ko jébbal ko boromam seede bi ma ci gën a jàpp mooy fii nga xam ne fi la ñu ko denc barki dee boo njaay la fi jógee ci ay waxin la fa jógee ndax saa su ne daf fay dem di waajal boppam ni ko sunu papa Golbert Diagne defee noonu la ko defee muy lu am solo waaye it ki nga xam ne moom mooy El Hadji Ahmed Aïdara moom it dafa am lu ko fi dal ndax yaakaar naa ne seen xalif si boppam moom moo génne àdduna jamono ji moo ngi ca Gambie. Aïdara Karara Chérif bi sa Farafeñe ñu koy ñaanal jaale bu baax ñu koy jaale di ko jaale ba bi di ko ñaanal ndax affaire bi yàlla oyofal ko ndax nag ñàkk dafa metti foofu na ñàkk dafa metti waaw rawatina ki nga xam ne moom nañ ñàkk parce que mooy seen xalifa ndaxte seen wayjur bu góor gannaaw ba mu dëddoo di nitu yàlla bu mag Chérif Cheikh Tidiane Aïdara ñu koy fàttaliku bu baax a baax waaw gannaaw bu mu génnee àdduna nag kii nga xam ne moom moo fi nekk moom moo toogoon kon ci kanamu njaboot gi tey nag yàlla suñu borom def la ko neex mën nañ wax sax ni démb la fële ca Farafeñe moo tax nag moom El Hadji Ahmed Aïdara dem foofu noonu wax dëgg yàlla ñu koy wax ne ni ñu ngi bokk ak moom tiis gi di ko wax ne ñu ngi bokk ak moom naqar gi di ñaanal nag ki nga xam ne moom moo fi jógee yàlla suñu borom yërëm ko te xare ko aljana fu mu nekk nii nag moom dëkk bi moom foog naa ne fu mu nekk nii Mambé maa ngi koy wax sànq ne yëf yi moom ci boppam daa doy waar parce que ci réseaux sociaux yi ngay découvrir ne ngay xam ne nit ñi nu ñuy génnee àdduna dafa doy waar. corona bi am gros lay rey de. démb ca cimetière Pikine Mambé. xam nga ba ñuy ñëw di denc. góor gi Bédi Seye fekk nañ fa yéen ñeneen ñu taxaw. di xaar ay pour ñoom it denc. démb xam nga ñaata nit nañ fa denc. Pikine ci démb rek 22 personnes denc nañ leen. ba ci guddi gi ñu ngi doon denc. am na ñoo xam ne sax amuñu place jamono ji parce que ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon tey yàgg fa ñu jàpp ne ñii moom ba ñu gaañoo léegi yàgg na ñoom nañu mujj di defaraat seen bàmmeel pour mën fa dencaat keneen pour te dire tey ñi nga xam ne nit ñi nañuy ñàkkee seen kii bakkan nu mu jéggee dayoo ak nu mu doyee waar ba tax ne nag tiit daa jot ku nekk góorgóorlu surtout ca la nga xam te ne ni benn mooy delloo sa bopp ci yàlla beneen bi mooy li nga xam ne moom mooy mesures yi nga xam ne ña ngi koy wax jëmale ko surtout ci wàllum feebar bi parce que nag lii dañuy jàpp ne feebar bi moo ko gën a indi ndaxte yeneen feebar yi ñu ngi fi woon doon rey waaye bii la nga xam te ne ni yokku na ko ak dayo gi nga xam ne am na ko ak lim gi nga xam ne ñu ngi koy gis ca ña nga xam ne ñu ngi leen di denc ca sëg ya loolu kon war na ku ci nekk ku ne delloo si boppam te xam ne ku ci nekk yaa mën a nekk sa magu bopp yaa mën a faj sa bopp. lu am solo jàngoro ji bi yeboo ñu xam ne lu existe la mi ngi fi donc ñamuy rey mi ngi wéy di rey ba léegi te nag yéenekaay bi di l'Observateur tey dafa xëy fësal lu am solo mu di na muy yàqee sa poumon yi 90% jàngoroy coronavirus yi noonu lay na mu koy yàqee sax tuxkat yàqew ñu ko noonu cigarette si variant bu bees bi variant mooy delta bi non delta nag wax fa dëgg neex yàlla doomu am na fi bàjjen ci réew mi de na muy doxalee am na fi bàjjante corona bi en gros lay rey waaye nag corona bi lu mu rëy jàppale ne tey tës la te dañoo am ay cas yoo xam ne faw ñu waxtaanee ko démb dafa am cas bu fi jàll. dañ ciy ñëwaat. ndax sa Tëngéej dafa yëngal l'hôpital Youssou Mbargane Diop. ca Tëngéej bu Tëngéej. laata Tëngéej. waaw sa Tëngéej. laata Tëngéej. laata ñuy yegg Tëngéej. waay Kër Massar ngay jot. foofu tamit mu am lu doy waar lu fa am. mais xam nga boobu dañ koy mujjee. mooy meurtre ba fa am. jàpp nit war koo mën a tiim ne da nga koy rendi. subhanallah. loolu anam loolu nit nu mu ko mënee loolu nit ko àndaa xelam dana ko def. xew sa Kër Massar. ku war a mën a jur. ëmb juróom-ñeenti weer nu mu méttee jël doom ja wasin sànni. kooku kay war naa mën a jël nit. wax fa doy na waar. rey mu de rendi tamit doy na waar de tiim sa morom nit nii. xam nga di nga gis sa agresseur bu la tiim xàcc paako nga jox ko la nga yor nga dem waaye rendi fateet. moo xew sa Kër Massar loolu nañ sa ñëw. képp ku nga xam ne bëgg nga xam ne rek mbir yi na mu demee.
restel 89.7 Zik FM waaye nag la xewoon sa Tëngéej faw ñu waxtaan si. lan moo fa xew parce que suivi cas la. cas bu ñu traité woon fii. cas bu ñu traité woon démb fii. ñoom ñu ne ñooy tontu waa hôpital Youssou Mbargane. parce que nee nañu nag benn néew bu nekk sa morgue l'hôpital Youssou Mbargane ñu leen di laaj koppar nee nañ waa l'hôpital ba ñoo leen doon laaj koppar ndax décédé na ba pare njabootu waaye dem si yàlla si ñoom mënuñoo jot ci corps bi waaye l'hôpital bi dañoo tontu nee na ñoom nañ leen sa kaccat takkuñu sa yaa si nee na man lan la mooy nga ne lan moo si lan. kaccat. nga ne lan dégguma la de. lan moo si kaccat. Mambé bu ma tooñ waaye. nañ leen ci génne. nañ leen ci génne nañ leen ci raxas ba mu set ndax seen yoon nekku ci néew ba la ñu andi sa l'hôpital ba rek sa morgue ba ñoom laaj ñu kenn ay 300 000 lax 280 000 lax yi ñu war a fay nee na loolu bu ñuy fay nañu fay clinique ba. yaakaar naa ne cas bi fii la jàll démbee laaj. waaw. mais man doon naa bëggaat ñu déglu ndaw si. waaw faaw ñu déglu parce que ndaw si. man dégguma fenn yoon fu mu accusé waa hôpital ba. nay leer yàlla dëgg doo nga la bëgg. ndaw si jëloon direct téléphone daf nii. clinique la nekkoon ba faatu ci clinique ba ci lañ ko soog a jëlee clinique ba yóbbu ko ci hôpital ba. ca morgue hôpital ba parce que hôpital bi moo am morgue. clinique ba amul morgue. fa mu hospitalisé woon nag ba deewee buy fay ñooñu lay fay ay facture ñun nag ci lañ soog a waxee man ak Ameth yaatal ci wàllu néew yi ñuy téye yenn saa yi ndax fayuñu ba tudd soxna Kiné Diouf Diaga ni moom loolu mooy liggéeyam. gis ñu nekk ci morgue yi mu ñëw génne leen sang leen jox leen ay góor ñu dem robi leen muy nekk liggéey bu noble mais man. ci li ma toog déglu ndaw si di début à la fin dégguma benn yoon bu mu accusé waa hôpital ba bu ñu bëggee wax nag tontu ñoo xam nañ tontu. waaye ndaw si tudd leen de yàlla dëgg dong la bëgg. kenn accusé wu leen lan la ñuy kii. kenn accusé wu leen. kon nag xurfaanu jàmbur ñoom loo ciy sëxatee. waaw daf nii. ba mu deewee ba noppi. néew ba dañ ko yóbbu ci morgue hôpital bu Youssou Mbargane. ba mu deewee ba noppi. yóbbu ko si hôpital ba baayam Sénégal la dëkk. yaayam dëkk Côte d'Ivoire. mais bi mu fi ñëwee xamu foon ay mbokk. dafa am benn famille ndooy bu ko recevoir mu nekk fi di liggéey amoon na doom ak beneen góor mais bi mu tuubee ñëw nekk musulman la ko jëkkër ji abandonné yóbbu ay doomam. elle était seule mais am na benn famille d'accueil boo xam ñoom ñoo ko dalaloon. ñooñu itam ñu ngi ci taxaw bu baax bi mu tawatee nekk ci clinique ba ñooñu taxaw ci bu baax. di ko jàppale ci wàllu garab. ginnaaw bi mu faatoo nag dañu jël néewam yóbbu ko ci hôpital Youssou Mbargane bu Tëngéej. dégguma benn yoon fu mu ndaw si bàjjenu gox bi tuddee hôpital ba accusé leen ci quoi que ce soit néew la ñu fa yóbbu pour garder ko fa bu ñu bëggee tontu nag nañ tontu. waaye man de bu doon man seen tontu boobu moom saful xawam saful suukar parce que kenn accusé wu leen. maam te est-ce que duñu déglu seen tontu nag ba xam man maa doon jël Ousmane El Hadj Ahmed Aidara bu la neexee moo El Hadj Ahmed. léegi te nañu El Hadj Ahmed ba noppi. nañ acca mën nañ ko. en attendant ñu koy jot mën nañ mu si soxna si. la ma waxoon démb en chimère. bu fekkee am na si ñu ñoom si. xam nga comme téléphone nga jëloon direct. ayca laajal ma je sais pas. kon ba xam sauvé nañ ko jëloon direct. laata ngay jéem a waaye essayé ak jokkoo ak mooy. ndaw si accusé wul waa hôpital ba. tudd leen benn yoon. tudd leen benn yoon. ñu ni ba mu faatoo ci clinique ba. néew bu yóbbu nañ ko ci morgue hôpital Youssou Mbargane Diop. ok xam naa li ñu ci tudd Youssou Mbargane Diop. xëy na looloo tax ñoom ñu daal di jóg ñu bëgg ñëw andi ay leeral. Ameth Gambie la nekk amul. mi ngi ndeysaan boo ko wee Gambie moo tax. yàlla dëgg la bëgg waay. mais lu mu ci manti ndoon naan. docteur Mbaye Thiam. andi na ci ay leeral moom dana ca wax ndax dañu leen tudd am tudd ñu leen ndax dañu leen tuumaal am déet. kenn tudd leen. ayca ñu déglu ko ñëwaat. asalaamaaleykum man la docteur Mbaye Thiam di médecin chef district sanitaire bu Rufisque ñu ngi nuyu auditeur ak auditrice yu Zik FM dañu ñëwoon nag pour waxtaan tuuti ak yéen indi leen leeral ndax dafa am benn émission boo xam ni dafa jàll tey ci suba muy émission bi ñuy wax tës ci émission boobu dafa am benn xibaar bu fa rot xibaar bi wax ne dafa am koo xam ne dafa wuyu ji boroom nekk ci morgue hôpital Youssou Mbargane waa hôpital bi wax ni bu ñu fayul 300 000 duñ leen jox koor bi te yëf yi nag demeewul noonu olof nag dafay wax ne weddi bu ragal teggi tuuma la muy benn bi ci des tamit mooy ñooñu nga xam ne dañ leen ci tuumaal ñuy waa Youssou Mbargane ñu bëgg a leeral askan bi ñoom laale wuñ ci jage wuñ ci seen yoon nekku ci
ndax koor boobu bala ñu ciy sore ñu may ñu ñaanal yàlla ki nga xam ne moo fi jóge mu juboo ak boromam ñaanal yàlla aussi njaboot bi mu bàyyi ginnaaw yàlla teg ci loxo te di jaale tamit ay mbokkam di wax ne kooku dafa feebaroon bu mu feebaree mu dem ci benn clinique privée bu ñuy wax clinique. Assalaamu aleykum man la mil duñ leen jox koor bi te yëf yi nag demeewul noonu olof nag dafay wax ne weddi du ragal teggi tuuma la muy benn bi ci des tamit mooy ñooñu nga xam ne dañ leen ci tuumaal ñuy waa Youssou Mbargane ñu bëgg a leeral askan bi ni ñoom laale wuñ ci jage wuñ ci seen yoon nekku ci ndax koor boobu bala ñu ciy sore ñu may ñu ñaanal yàlla ki nga xam ne moo fi jóge mu juboo ak boromam ñaanal yàlla aussi njaboot bu mu bàyyi ginnaaw yàlla teg ci loxo te di jaale tamit ay mbokkam di wax ne kooku dafa feebaroon bu mu feebaree mu dem ci benn clinique privée bu ñuy wax clinique Rasoul clinique mi nekk ci Jóob Bukki bi fi nga xam ni moom mooy Tëngéej bi nga xamee ni dem na ci clinique bi docteur Mbaye bi nga xam ni moom mooy kilifa foofu ci clinique bi docteur Mbaye boobu mu ñëwee mu jàppale ko ndax laaju ko caution pour jël malade bi dafa jël malade bi ndax dafa sonnoon defal ko faj bi nga xam ni moo ci war te xaaru ci ñoom dara bi mu ci jéemee def si lu mu mën kenn talay kàttanam yàlla dogal kooku faatu ba mu faatoo moom mi nga xam ni mooy docteur Mbaye mu woo ma xamal ma ni ma malade boobu dafa génn àdduna te moom amul morgue te parents yi gisagu leen mu ne nañu xool nan lañ ko mën a dimbalee ma ne ko waaw baax na ci laa woo waa Youssou Mbargane ndax centre de santé bi amul morgue ñu jël ki nga xam ni moom mooy ki faatu ñu yóbbu ko ci morgue bu Youssou Mbargane waaye Youssou Mbargane loolu rek la ñu def mooy abal ñu morgue bi ñu denc fa kooku nga xam ni dafa wuy ji boromam noonu la demee kooku faatu nag laata muy génn àdduna li nga xam ni jot nañ ko defal ci am faj ci clinique boobu mu nekkoon jot na fa yore facture 280 000 dañu jàpp nag ne facture boobu nga xam ni moom la yoreel clinique bi moom la kii demoon rajo wax ne dañ ko laaj 300 000 bala ñu koy jox koor bi kon 300 000 kenn laaju ko muy benn waaye Youssou Mbargane laajuñu ko muy ñaar ñetteel ba mooy facture la ba mu yor ci clinique ba nga xam ni moom lañ ko doon faje loolu daal la ñu bëggoon indi ci leeral di delluwaat di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan ñuy delloo si suñu xel rek ci mel ni bu amee buñ ko waxtaanee rek lépp dina mën a yomb lépp dina mën a jaar yoon donc ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen wax ba beneen jërëjëf. jaajëf ñoo ko déggandoo docteur Thiam moo doon wax. docteur Thiam bu district docteur Thiam nag bàyyi sama xarit bi waay dama baal waaye moom moo war a delloo si walaay daal ma ko déedéet non il est quelqu'un que je respecte non il est quelqu'un que je respecte walaay respecte naa ko trop wallahi parce que ñëpp Sénégal ay frère lañ ah mais nañ delloo moom na delloo si waat xelam du benn yoon bu ñu wax ni hôpital bi ñooni bu ñu leen fayul koor bi du génn maire bi bàjjenu gox la kilifa la def ni ndaw si ci fa mu nekkoon amee na fa xaalis boobu di 280 000 tuddul benn yoon 300 000 man mi nekkoon sax d'ailleurs ci émission bi bu ñu ko amaatoon ci fin bi la soog a comprendre ni ndaw si génn àdduna xaalis ak dafa amee xaalis parce que dem naa ba ci fin ma ni amet mais maire bi exactement lan la bëgg parce que kii xamuñu papaam xamuñu yaayam jëkkëram yóbbu na ay doomam moom dong moo fi nekkoon mais finalité bi lan la mun ma non dafa amee xaalis ci clinique ba mu doon fajoo Ahmed Aidara moo wax loolu waaw docteur Thiam xam naa déglu woo test bi directement dañ la ko nettali nag wuuxul man mii doon def émission bi déglu maire bi tudd ñu Youssou Mbargane tudd ñu centre de santé ba nga nekk wala poste de santé ba nga nekk tudd ñu clinique Rasoul tudd ñu docteur Mbaye maire bi bàjjenu gox la xamul ki dee dañu ko interpeller ni ko am na néew bu doon faju ci clinique amee fe xaalis dee néewam ñu yóbbu ko dénkaane ko hôpital ba voilà nañ dégluwaat maire bi nga xool nañ mi ngi élément baa ngi nii waaleykum salaam wa rahmatulah Badiane Ndiaye waaw kay Aïdara na nga def waaw kay ñoo ngi nii rek ndoye yaa ngi may dégg bu baax waaw maa ngi lay dégg bu baax a baax waaw moom mën naa dugg ci mbir mi waaw yaa ngi direct a ca présenté wul nga commencé
waaw man asalaamaaleykum waa Sénégal waa adduna bi yëpp maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp. waaw man Ndeye Ndiaye Ndoye laa tudd bokk ci réseau SOS équilibre jiite ko. léegi nag man dama jóge woon fii Sénégal. depuis le 22 juin ma dem France. maa ngi ñibbisee le 25 juillet ci guddi gi. ma xëy war a nelaw mënuma nelaw parce que waa Tëngéej dañ ma woo ci benn cas bu doy waar boo xamante ne benn jigéen la. moom nationalité sénégalaise la am papaam sénégalais la wante ivoirienne la yaayam ak ay parents léegi nag ki ma woo ba jaare fa sax jaale waa njaareem Limaamu Laay parce que ki ma woo dañu gis numéro téléphone am ci këyitu ndaw si mu dëkk Géejawaay bokkoon ci ñi formé woon ci assistance au droit juridique te ndaw si nee nañu daf doon yëngu ci affaire Croix-Rouge ki décédé na depuis le 20 parce que ñi nga xamante ne ñooy famille d'accueil yoroon ko ci jokkul kaw la famille Pouy ñoom ñoo ko yóbbu ci clinique bi mu amee jafe-jafe feebar yàlla moom ko ci clinique bi ko yàlla moomee ci clinique bi dañ ko yóbbu morgue hôpital Youssou Mbargane boobu ba léegi nag ñoom amuñu buntu depuis France lañ ma woo man biñ ma woowee France ma ne leen nekkuma Sénégal maa ngi France mais nag comme Yande Diop dama koy tudd njaareem Limaamu Laay jaale leen tonton Bay di Sey ndax maison de la femme ba mu leen fa defal dafa am école te ñoom ñoo koy gérer donc Yande bi ma woowee ma ne ko Adja man nekkuma Sénégal mais dinaa si def li ma mën donc on a directrice pour gàttal on a directrice nationale yi ma xam muy directrice de la famille wax naa ko directrice de la santé wax naa ko directrice équité égalité des genres wax naa ko wax naa ko tam wax naa ko waa nu mu tuddati waa Croix-Rouge ñoom ñëpp ñu ngi ciy jéem a wut ay saafara mais dafa yeex dem naa ba wax ko ki nga xamante ne yóbbu naa lettre servir le Sénégal parce que dañu ne soxna si njiitu réew bi nit ku baax la day jàppale bu kaa yooyu amee yóbbu naa fa lettre jox ko gendarme yi expliqué ne ma ne leen lii jàppal leen ci parce que nit ku nekkoon ci benn diine la chrétienne la woon wëlbatiku tuub nekk jullit ba dañ ko waroon a may sax borom kër semaine bi passé léegi kooku tam borom ki ñu ko waroon may sax mi ngi ci loxoom mi ngi ci ñu ngi dox ñu ngi wax mais dafa yeex ci man parce que néew dañu ne sunu borom bu jëlee néew lu mu gën a gaaw dañ ko war yóbbu te jigéen la njabootam nekkuñu fi moom mi ngi fi ñi ko xam ne ñoo ko doon jàppale ñu ngi ci ñu bëgg ma poser ay questions il faut faire ceci il faut faire cela xam nga affaire administration tam noonu lay demee foog mu laajte la mais yaakaar naa nit ku génn àddina nekk suñu diine mbokkam yi gisatuñu leen dañu war a def li war jaar ambassade Côte d'Ivoire yaakaar naa loolu parce que yaayam ivoirien la moom papaam sénégalais mais xamul papaam nee nañu moom musul gis papaam nee nañ papaam d'origine Saint-Louisienne la parce que ndaw si Caam la sant mais musul gis papaam am na ay doom nag parce que nee nañ bi mu duggee ci diine musulman bi borom këram dafa ñëw jël doom yi dem dafa fëkk doom yi. léegi allo kii Ndiaye. waaw. léegi moom instant bi néewam fan la ne. néew bi mi ngi morgue hôpital Youssou Mbargane. foofu la nekk. léegi. Serigne Pouy sax jokkoon ak moom sànq. waaw mu ne ma am na mbokkam yu nekk Cameroun. parce que moom jokkoo na ak benn mbokkam kooku ne ko yéen kooku tuub na def leen affaire diine bi ngeen rob ko. mais nee na ci guddi parce que man démb tëjee laa yendu ci affaire boobu. nee na ci guddi gi bëggoon nañ ma woo mënuñu ma woo parce que nee na ambassade Cameroun am na ku fa nekk ku leen contacter ndax dafa yaakaar ne ki ko wax ne mbokkam bi ko wax ne mën ngeen ko rob. te mu nekk mbokku ndaw si dafa contacter waa Cameroun parce que ay mbokkam am na ñu nekk Cameroun nee na ñu nekk Cameroun am na ku war a ñëw tey Tëngéej am na ku war a jóge ci ambassade Cameroun dem Tëngéej tey mu ne léegi la moo ko wax ci fajar gi. parce que dama ko ne yow war nga ma woo ma ne ko déglu leen yow mi nga xam ne yaay Pouy te yow moom Pouy moomu maamaat maamam bu jigéen. léegi Camerounaise la. Ndiaye waaw. Ndiaye waaw. yow léegi moom ay mbokkam ñoom ñoo feeñul wala mbokkam yi teew dañoo amul ay moyens yu ñuy joxe pour ñu livrer leen seen problème moyen sax moo taxoon ñu contacté ma xam nga man Tëngéej lu ci bëri ak feneen adduna bi. mais ay mbokkam ñu ngi fi mais ay mbokkam ñu ngi fi. mbokkam nekkuñu fi. léegi ñan ñoo lay contacter pour problème mu moyen dëkkandoo mi la xanaa. problème mu moyen yi ki may contacter mooy ki ka doon dimbale. parce que ñooñu dañ ko luye woon depuis 2005. te ki ko luye woon moom maamam mooy Cameroun mooy ivoirienne te day dem Côte d'Ivoire Pouy la sant mi ngi Tëngéej
léegi xale bu jigéen bi nan la tudd femme bi décédé nan la tudd. femme bi décédé ñu ngi tudd Amina Traoré Thiam. Amina Traoré Thiam. Thiam moo décédé ma nga sa corps bi ma nga sa morgue Youssou Mbargane. clinique Rasoul bind nañu këyit ñoom waa morgue ba bind nañu këyit yooyu yëpp nag jox naa ko autorité ministère de la femme ñoom tam ñu ngi wut ay pexe wante pour man dafa yeex parce que le 20 te tey le 27 ci jullit pour man war nañu def li ñu war a def bàyyi yenn wax yenn question yi ñuy laajte te ñu jéem a def nu ñu def lu mu gën a gaaw pour rob ndaw soosu. mais léegi ñan ñoo koy robi mooy dëkkandoo bi ñoo koy robi wala. mais normalement parce que ñooñu demoon nañu ba bëgg ko may jëkkër wala ba am na borom kër am na ku taxawoon na da koy takk dimanche passé dimanche lañ ko waroon may jëkkër mais affaire bi gaaw na gaaw goo xamante ne xam nga rek li xew si àddina bi gaaw na gaaw goo xamante ne mariage boobu jotul am parce que décédé na avant dimanche. mu ngi décédé le 20 te dimanche bi passé lañ ko waroon takk. donc xam nga lu doy waar dafa am loolu le 25 mooy woon naroon nekk mariage bi. kooku tam mi ngi ci taxaw. léegi nag ngay woo kon ministre de la femme ak service de Sénégal maa ngi woo ñëpp ak organisation féminine yi ak bonne volonté yi. El Hadj Ahmed jàpp ci waaw. El Hadj. naam man bi ñu ma waxee problème bi rek sama xel ci Cheikh Seck la nekkoon parce que dama dégg ñu ne day tabax ay juma Cheikh Seck bu Médina. waaw te moom tam am na ay mbokk tëngee sama xel si moom la nekkoon mais amaguma woon jot pour dem parce que dama wàcce si avion rek ñu wax ma loolu. donc mënuma dem sax bureau Cheikh Seck pour wëri ko pour mu jàppale ñu ci. bon nag service le Sénégal wépp nañ fa leer. mooy bu ñu génnee néew bi foofu. waaw comme que léegi moom da ngay alaaji léegi comme que da ngay faatu. waaw ñu ne la pour ñu jox la seen néew il faut nga joxe 300 000 ak 200 kii 400 000. xaalis moo ko fa bàyyi xaalis bu jot néew bi. xaalis moo ko fa bàyyi 280 000 la ñu bind. 280 000 la ñu bind si kay ñu ma jot. maa ngi soog a comprendre. xaalis moo ko fa bàyyi parce que macha allah ñu ko hébergé woon ànd ak moom di ko jàppale. ñoom ñoo ci jóg puy ku sant puy moo ko loué woon nee na ma man kii sama locataire la woon. depuis 2005 comme que tudd nga tur loolu demee na ko yaakaar naa ne wax ji leer na de. leer na nañu de. wax ji leer na wax fa dëgg. clinique Rasoul bind nañu Youssou Mbargane bind nañu. maanaam clinique bind na dénkaane. dénkaane néew ba hôpital bi nangu na dénkaane ba te firndeel loola. jeex na ndaw si wax naa leen ko maire bii du benn yoon. bu mu accusé kay xam naa ko. du benn yoon bu mu accusé kenn. bay accusé hôpital Youssou Mbargane waxul li ñoo téye néew. d'ailleurs docteur Thiam bi doon wax confirmé na nii. teew ñu dañ leen dénk rek. clinique Rasoul moo leen dénk néew bi. mais ndaw si wax itam loolu la wax. parce que tamit leer na loolu la wax. fa ñu ko dencoon clinique privée ba ñu ko dencoon. non Mambé xam nga sax luy wax non dama ne la xam nga sax balaa loolu xam nga luy wax ji. hôpital Youssou Mbargane waruñu téye néew boo xam ne dafa amee ay bor. hélas. non dañ leen dénk. non même bu ñu leen fa dénk non parce que clinique ba peut-être amul morgue. xam nga da ngay def xëy na mu nekk sa ñoom ñaar ci seen relation foofu na. waaw mais non. xëy na ñoom ñaar mun na nekk bu nit amee néew. mu ñëw xaj na kii amu fi mbokk peut-être rek yooyu moo tax mais nit bu amee néew waruloo ko jël di ko yóbbu ci hôpital ba di ko dénkaane naan wéy nañu xaar ak leneen ak leneen xam nga luy wax ji comme dafa leen yoreel xaalis la waroon kay mooy ñu baal ko la nga xam ne loolu leen ameel jël ay mbokkam jébbal leen ko ñu dem denc nit ki. wala mbokk yi def engagement mais munoo dem ci hôpital quand même di fa téyelu ay nit pour ay xaalis ay. dénkaane koor foofa na. nga nangu ko yéen ngeen nangu ko mais aussi bu ñu jaxasee lu bokkul nga clinique bi privé la moom moo doon faj ba kooku mujjee gaañu yàlla moo dogal loolu. amee na fa bor ñoom bu ñu ko mënee baal alhamdulilah parce que loolu ci xolu nit ki la moo lay baal wala du la baal ñoom nee nañu ñoo koy laaj seen xaalis fekk nañu waa clinique ba peut-être amuñu morgue wala lu mu ci manti doon dénkaan nañu ne néew ba sa l'hôpital Youssou Mbargane donc waaye Youssou Mbargane lañ leen def dañ leen dénk donc comme kii nu mu ko waxee yaakaar naa ne docteur sax mënoon naa bañ a tontu ndax dañ leen dénk rek bu jël néew jotee waa clinique ba ñooy bind kayit récupérer seenam néew joxe fu mu nekkee yaakaar naa ne 280 000 moom moo tax néew ba nekk sa foofu xam naa amaana sa autorité tënkee ji. waroon nañ ko dégg génn enveloppe bi joxe ka. waaw vraiment falaa doon jëm. moo tax ma ne la tey jii mais xam nga loolu ça dépend ci nit ki. non Mambé waa ji. man d'accord mu mën a wax ba ne. man d'accord lu may téye pour 280 000 francs moom ma ngay faj ñeneen ñoo xamante ne nii xam nga clinique yi nañ waxante dëgg am na ci ñu baax waaye am ñoo xam ne la ñuy def teg ko fenn teguñu ko fenn. clinique boo fa demee di faju consultation ba daa cher dégg nga. garab yañ lay defaral même bu ñu dajjee benn comprimé jox la ko nga naan dañ lay fayeeku boîte.
comprendre nga ay nit fajoo nañ fa fay la ëpp la nga xam te ne nii sax yaakaaru ne war a ñu ko woon mën a fay kon du 280,000 francs mooy tee wax dëgg yàlla clinique ba dox beneen bi mooy gis nga nit ñi mais xam nga foofu na nag affaire ñàkk moom affaire am loolu ci neex ngay maye. ci nit ki la rek la quoi moom yëpp ko may même bu mais ku feebar ba faju ba pare mën nga ko topp mais ku gën a am yàgg nga def tës ñaata néew bu tëddee leen andiloon fële na néew bu tëddee dañu naan kan mooy gàddu ay boram waaw loolu am na comprendre kenn ni man maa koy gàddu bu fekkee dafa am ku ko ameel man la ñuy fay bu fekkee dafa am koo xam moom ameel na la ñëwal ci man ma fay la donc nit mun na dee amee bor clinique bi am na droit fayoo quoi. non waxuma amul droit fayoo mais dama ne. et puis foofu. clinique ba léegi génnagul ci yoon. moom dafa amul morgue. nit ki dee na constaté na ko. léegi itam pour enterrement bi ak kayit yi ci war a ànd ci confirmation wu dee bi ak yooyu yëpp gisagul xëy na ñu ñëw ci contact boobu parce que dégg nga li ñu wax ndaw si mooy amul mbokk. donc nag ci la moom soog a jëlee néew bi comme amul morgue. yóbbu ko hôpitalu Youssou Mbargane. mais Mansour loolu yow yaa ko jàpp mais femme bi lu mu wax nii dafa leer de xaalis moo ko fa téye. non femme bi non attends foofu. loolu waxu ko la femme bi moog yow ak man ñoo ci yem. yëgagul lu xew dañ ko nettali mu def alerte ndax yërmandeem. moom ci yooyu lay dox bàjjenu gox la ci yooyu lay dox. donc moog yow ak man ñoo ci yem. c'est que damay bañ blessé borom clinique bi te xëy na. yàlla xam na ni bu ko yëgee mun na maye. waaw bi ci des man li ma àndul mooy. riposte waa hôpital Youssou Mbargane te dégluwuñu. te mënoon naa ñàkk donc parce que mun wóor na ma ni ki wax docteur Thiam. dañ ko nettali. kilifa la. ngoo xam ni bu fekkoon moo déglu kii wu ndaw si wax nii comme ni ñu ko dégluwaati nii moom du riposter. moom du tontu parce que kilifa la. parce que itam am na yoo xam ni yaram sax du ko permettre. moom bu déggee may wax dina xam man fi may waxee donc du wax mukk loo xam ni xëy na moom dégluwu ko donc comme ay njuumte am na ci. yàlla baax na léegi ñu. Ahmed. dafa juum dafa juum docteur Thiam dafa juum. docteur Thiam dafa juum docteur Thiam dafa juum de. kenn waxul ni hôpital Youssou Mbargane moo téye néew bi kenn tudd leen kenn accusé wu leen dañu ni deewee na clinique Rasoul yóbbu nañu ko morgue bu hôpital Youssou Mbargane parce que clinique bu amul morgue. amul morgue d'accord léegi nag ñun léegi. bala ñoo génn fii daal. ñun nañ am 280,000. léegi loolu moo gën a yomb. léegi Aziz Ndiaye Iliman Lam Bougane Gueye Dany. 280,000 yóbbu na. waa LCIS. ñoom di lutte contre l'indiscipline au Sénégal ñoom nee nañ jël nañu engagement fay 280,000 yi afin que ñu mën a génne gone gi leen. suturaal néew bi ñu mën ko rab. ñoom Mohamed. waaw ñoom Malick. entre autres waaw. ñoom Malick Ngaye de. waaw léegi bu soobee yàlla léegi. après nga daal di jokkoo ak ñoom wax ji farankulaay bu fekkee loolu kese la moom defe naa ni waaw mi ngi noonu. bu dee enveloppe kese maa ngi nuyu Binta Daña sama yaay ji bu baax. quoi qu'on dise clinique bi am droit fayeku parce que privé la loolu kenn waxatu ko. man dama lay wax fii dem naa fi benn clinique privé fii. dafa cher de fay. waaw non dama lay wax. benn clinique privé bu mag. ayca jigéen si fii. mi ngi benn clinique privé bu mag. ma ñëw li ma njëkk a impressionné ci clinique bi mooy dama gis ne kuy jiite clinique bi buñ la waxul sax moom moo ko moom mënoo xam ne moom moo ko moom. beneen ba ma gis relation bi nga xam ne am na ko ak ay liggéeykatam parce que gis nga nit fu mu nekk fu ne ñu may ko fa jàmm di ko toppatoo am na nu mu fay mel rek boo gisee da nga koy xam. parce que ñoom dañuy wàcc sax war a ñibbi mais duñ ko def dañuy toog di foofu noonu di waxtaan ba muy bëgg lëndëm ci ni doog a ñibbi donc traitement ba fa am la gis nga waa ji dama waxtaan ak moom ma ne ko mais yow lan mooy sa secret dama gis ne gaañ yi dañ la bëgg dañuy liggéey war a wàcc duñ dem et puis dama gis fréquentation bi dafa kii mu ne ma gis nga gardien bee nekk ci buntu ba doomam suba mun na employé sama doom. tout à fait. gardien bi ci entrée bi la ma wax. mu ne ma suba mun na employé sama doom ñu waxtaan ba pare mu ne ma dama bëgg ci sutura. mu ne ma boo gisee koo xam ne vraiment dafa nekk dans des difficultés mënul faju nga indil ma ko ma faj ko gratuitement. macha allah. te pourtant clinique privée la xam nga kooku. du topp mukk xaalis. peut-être koo xam ne ñàkk na wala leneen ak leneen donc si nit ñi lay dépendre. mais li ma gëm Mansour mooy. administration nit ki. ak lu mu mënti demee. booy liggéey dara wërsëg nga ci ut waaye itam jaamu yàlla la. tout à fait mais xam nga ñaar dafa am lu am foofu. c'est que maire bi bàjjenu gox la. Ndiaye dénoncé rek la man ak ñaan. mais li ma wér ba wóor ma mooy
situation fi mu yëg si nii kii moom clinique bi billaahi mun na may li ñu ko ameel. waaw loolu moom wóor na. kenn werante woo ko. parce que ki am clinique am. tuddee ko Rasoul. man jàpp naa ne gënuma koo gëm. jàpp naa ne gënuma ko bëgg Rasoul. jàpp naa ne ëpp ma ko yërmande kon mun na maye. kii wax sànq docteur Thiam xawma ko physiquement. nii. waaw man xam naa ko. mais am na fu ma bokk ak moom. ci wàllu njaboot. foo xam ni wóor na ma ni moom dong. mun na régler situation bi. ku baax xam nga boo gisee ma tëb directement ni moom waruloon wax. parce que moom li mu doon fi mu yaroo ak li mu doon xëy na am na lu leen ci ump yéen. du ko permettre yenn saa yi mu def yenn kii waaye nag kenn matul. mais li wetu mooy moom personnellement xolam ak yaram ak personnalité am may na ko mu régler situation bi. parce que xam naa ni njaboot la. docteur Thiam kay moom xam naa ni njaboot la. fi ma waxee nag moom dana ko xam bu déggee li may wax. Tëngéej xam nañ ko. ñeneen ñi doon njaboot daañu xam li may wax. kon loolu jaaxalu ko. léegi nag kii bàjjenu gox la gis na jigéen ju faatu suuluñu ko mu ngi ci morgue yi nee nañu amee na clinique bi mënut a def lu yuuxu léegi saafara dana ci am. ñoom Malick daañu ko lijjanti. mais est-ce que ñoom Malick sax bu ñu demee du ñu fekk balaay booba sax. ñu jël docteur Thiam. lijjanti si bien sûr lu am solo. geste bi moo compté je pense que c'est important. lu am solo. gis nuyu clinique bi mën naa ko wax sax parce que ñu ngi wax clinique Rasoul ak yooyu. clinique urgence cardio la docteur Cheikh Ndiaye. sama jigéen moom ma doon wax loolu noonu. am naa fi jigéen bu fay liggéey. ma noonu donc loolu dafa am solo. mu nekk juste à côté. oui dafa am solo surtout ñu yor clinique yi yërmande googu di ci am ak jàppale nit ñi. parce que xaj na ne tey mun nga dem hôpital li nga bëgg doo ko fa am nga dem. clinique gis nga li ma doon wax ci clinique bi sama benn xarit Pape Samba nekk GBS nee na ki moom clinique bi dafa topp rek procédure yi xëy na. parce que administration rek interpellé administration. mais nit gënu ko gis nga li ma doon wax ñëw na. xam nga da ngay jiital ay nit équipe nga fay teg léegi équipe bi ñoom ñooy gérer. noonu lay demee. kay. billaay. waaw fii ku fi ñëw bëgg lu mu ci manti doon administration da nga jël ay nit teg leen fa ñooñu dañuy def seen liggéey. ñoom amuñu droit maye. ña nga fa teg amuñu droit maye te amuñu aval ba mais bu ko njiit lu déggul it du la mën a maye. muy loo xam ne docteur Thiam ku baax la ñett ñi sa Tëngéej yaakaar naa ne ñoo tax ku feebar faju ku ci mel ni docteur Thiam polyclinique ki nga xam ne mooy Babacar yaay Amdi ak ki nga xam ne moom mooy Fallou Samb moom it polyclinique foofu yaakaar naa ne ñooñu. docteur bi moom clinique Rasoul docteur Moudou Maktar Mbaye. dégg naa li muy def loolu ci gën a tuuti pour maye loolu donc procédure normale bi rek la topp moo tax ma ni kii bàjjenu gox la. dafa yuuxu woote et bu yuuxul woon xëy na lépp mun na bañ a am comme solution mais docteur Mbaye ki moom clinique bi xam naa ni kenn interpellé wu ko. waaw nga xamul sax situation. mais bàjjenu gox bi kon beneen yoon moom it na jéem a dem. à la source ba pare. jiitu foofu waaw parce que loolu tamit mooy wax. bàjjenu gox bi moo njëkk a dem clinique ba interpellé comme kilifa. waaw comme kilifa. interpellé docteur Thiam. voilà mu woote. waaw docteur Thiam. intervention docteur Thiam non woo na ma démb. docteur Thiam woo na ma démb ma ne que instant boobu jotuma suivre test parce que ñoo ngi woon ci enterrement ba. ñoo nekkoon. ma ne que léegi bàyyil ma jox la numéro Ahmed Aïdara parce que ñoom ñoo jàllale test bi. parce que man suivre ma ko moom woo na ma démb ba téléphone ba ma jox ko numéro Ahmed xam naa nag jokkoo nañu am jokkoo ñu xam naa bu fekkoon jot na Ahmed dana ko expliquer la nga xam ne Ahmed dana ko wax la am mais xam naa Cheikh Ahmed Tidiane Seck sunu correspondant bi nekk Tëngéej la woo moom moo jël réaction bi. dal mais yaakaar naa ne bu ko déggee woon nii. bu ko déggee woon nii. dal surtout commençant par bàjjenu gox bi. bàjjenu gox bi. waaw dafa waroon dem à la source. docteur Thiam kilifa dafay dal. wasalaam. ku ci nekk moo dootu bàngoo. léegi nag kilifa dafay am importance mooy que comme mën nañoo am somme bi. pour mën a c'est l'essentiel. ci gën a am importance mooy que ni jot nañoo am. somme bi bu ñu ko mënee am wala même lu ëpp sax. loolu ñu jaajëfal leen ñu mën koo rob ci jàmm ak salaam je pense que loolu mooy. finalité ko mooy wàññan. waa LCI. lutte contre l'indiscipline. au Sénégal voilà lutte contre l'indiscipline. Malick Ngaye doon franchement. mais ñoom def nañ lu rafet. torop indiscipline gi moom wax ci la. indiscipline gi ci dëkk bi notoire. non loolu dañ siy ñëw. ñu ngi jéggalu bu baax docteur Mbaye. docteur Thiam. loolu la nañ ko teg ci table ji waxante ku dëgg bu ci juum ñu la da nga juum. ku ñu ci xamul itam seede la seede bu rafet. bu mel ni xam nañu la ay tout court loolu la ñu seede ci docteur Mbaye. parce que ki am clinique am tuddee ko Rasoul bir na ma ni buñ te sauver ab jullit mais faaw mu aw ci procédure normale ba keroog muy gis ku ko interpellé. mais faaw ñu dellu ci cosaan wax ji mooy ndaw si amu fi mbokk.
ki mu dëkkaloon mu dalal ko muy fi mu luyee woon këram. donc xëy na amul ku ko toppal sax kayiti pour ñaanal ko. li foofa na wax mooy vraiment bàjjenu gox bi ëllëg aussi itam. dal gi ak tey gi baax na ci comme kilifa la. na woo directement monsieur Mbaye wala mu dem déplacé wu dem fa ki moom clinique bi waxtaan ak moom. mën naa may lépp loolu. waaw docteur Thiam itam ëllëg réaction bi xam nga bu xawee gën a dal tuuti rek waxtaan ak jokkoo ñi nga war a jokkool daf ci am solo. te yaakaar naa ne sa tënkee ñàkk autorité boo xam ne dina tax doo juum quoi. war na koo mën a faj bu fekkoon yeggoon nañ fa ndax maire commune ba rek fa mu nekk di Alioune Fall Mar mën na def loolu maire commune ba mën na ko def ndax gis nañ gestes yu bari yu muy def. nañ dem ci waaj ñu toskee. ok xaaral rek élage bi du yàq loolu tamit. parce que sa gox balaa dëkk Tëngéej la tamit nañu waxante dëgg rek am na say autorités yi nga xam ne bu fa demoon man na si jàpp du yegg fii parce que dafay mel ni Tëngéej amul autorité yi nga xam ne nii man nañ ko saafara. waaye Omar Faye sax bu ko yëgoon réglé ko. billaahi yàlla xam na ko. te parce que xoolal. dafa tëb waa Tëngéej yëpp ñaanu fa kenn jekk ñu mu tudd yëpp ay waa Médina lañ. waaw mooy li foofu na wax. waaw tamit kon nag. il faut ñu xam ne tamit Tëngéej am na autorité yi nga xam ne peut-être bu yeggoon si ñoom mën nañ ko saafara donc loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. na ciy profité wala ñaar ñi wax ji concerné sax muy docteur Thiam mën na ko réglé. mën nañ ko saafara moom clinique mën na ko réglé mais lu waaye mën a maye nag doo fekk mool ci mbedd nga teg fa sa xaalis. da ngay xaar ba gis ko soxla nag. ndax nee na dem na ba servir le Sénégal waaye amu ci woon solution moom donc soxna si Ndiaye Ndoye. non xam nga servir le Sénégal non attends xam nga maam nit ñi foog ñu bañ. mooy li nga doon sànq ci début sa première réaction mooy ñu bàyyi amalgame. c'est-à-dire que servir le Sénégal wala fondation nangam wala fondation nangam non Mame Mbaye Ndiaye moo am clinique am. ki may ñaanal intervention fa la nekk. damay jubal xocc ci Mame Mbaye Ndiaye jiitu fa ni ko kat kii situation nii ak nii la demee man lii laa damay faral ku am situation bii ma taxawee ci nii moo tax mu ñëwaat pour taxawee ni ci nii loo ci man bàjjenu gox bi noonu la war a def bàjjenu gox dañ ko jëkk soxla ci wàllu médiation waaw mais amaana xam naa erreur de com la rek mënul ñàkk xam naa teyu ko peut-être waaw sama yaay ji ajaratu Ndiaye Ndoye yàgg na si loolu sax jàmbaar la moom itam jàmbaar la kay intellectuel bu mag li muy nekk Sénégal sax bari jàmbaar la kay loolu kay kenn sikki sàkk wu mais xam nga waa comme ni nga ko waxee nit ma yéene ju ëpp la waaw yéene ju ëpp rek yéene ju ëpp la may profité di jaale sunu naataango bi Mouhamed Mbaye nekkoon na FM Sénégal nekkoon na Walfadjri sërëm moom moo génne àdduna moom it dee bu gaaw Adama Mbaye moo génne àdduna bu gaaw kenn xamul ñu ngi noonu daal dee temps yi bari na ma koy jàll baax Mouhamed Mbaye yaakaar naa ne dañuy wàcc si tali bi damay bàyyi Yacine mu jokkoo waa Trafic News woo leen Yacine woo leen. ana waa Trafic News ku fi nekk Aba Diatta mbaa yeewu nga si jàmm. oui allo. Aba noo def. c'est que man Yacine daa ko bëgg. te Mansour da nga am ay gan tey. waaw. te dañ koo rax te dama am ay gan. te am ay gan de Yacine. mais Yacine sànq bi nga doon wax jàllul woon mais léegi ça va. Baye Samba Diatta dëgg la kay foo nekk. voilà merci beaucoup xibaar dem ba dikk bi di wéy ci FM 89.7 yéen ñi choisir rek jaare foofu fi nga xam ne mooy avenue Dial Diop ñu ngi bàyyi ko woon Score Liberté foofu la foo ay mën a bàyyi ko pour dara patienter rawatina ñu bàyyi ko Cour Sacré-Cœur ak ñu bàyyi ko Stade Demba Diop ak foofu la vous avez le choix soit da ngay progresser wutali li nga xam ne échangeur bu seen Nourou Tall foofu boo stage deux voies amitié da ngay patienter feu de signalisation moo lay xaarloo wala boog nga jël avenue Dial Diop yaa ngi jëm du côté du lycée Blaise Diagne laata nga fay egsi intersection zone B pour des véhicules en provenance de Grand Dakar aussi foofu la am na feu de signalisation nga dépassé ko tuuti aussi yéen ñi bàyyi ko xayma Cheikh Sidaat Aïdara sur les deux voies ñaari tali bu ngeen nekkee foofu da ngeen di patienter toujours les feux de signalisation su ngeen ko weesoo ngeen progresser ou sur les points d'autres dañuy choisir progresser ou sur les places de la nation vous êtes obligé de passer par la place Ouly juste à hauteur du lycée Blaise Diagne c'est le point de ralliement des véhicules bàyyi ko soit université en Patte Ba boog ñu bàyyi ko du côté de Colobane tax na ba ci boobu les rond-points aussi da ngay patienter mais soo ko weesoo pas de souci mën nga progresser jaare ko lycée Kennedy jëm du côté de la place de la nation ay ca Yacine ci beneen yoon ñu dëkkaat. merci waaye Aba Diatta jàll na foofu yëpp ci diggante bi kon loolu lay Trafic News bi Mame Mbaye Ndiaye nañu jàll nag ci ñaareelu. déedéet waxal publicité. dañuy dem xool gafa gi ñëwaat. waa kon nañ dem kan moo ma teralee lii. xanaa man mii sa gawlo kii mooy boisson king boisson bi ci góobu neex bi te yokk woyofte mooy mos mosaat. king daal king la. doomu king la. king boisson. king boisson. ayo king boisson. king boisson.
King Boisson. Tambel. Boy naanaat. King Boisson. am na ananas am na tropical am na citron am na orange am na cola am na fruit rouge. King Boisson. lu bees tax yegsi na. am na citron vert am na citron jaune am na feuille de menthe. Morito daal mooy mos mosaat. King Boisson. Gubi moo ñu saaf teg ci bëri feeñante. Gubi moo ñu saaf di la jox ca warte. Meew Laliya dafay may doole. Mbégte kër gi la. Mbégte kër gi la. Mbégte kër gi la. Laliya. Meew bi gën ci meew yi wax ma ban la. Laliya. Meew bi gën a neex wax ma ban la. Laliya. Meew bi gën a wóor wax ma ban la. Laliya. Meew bi gën a sell wax ma ban la. Laliya. Meew bi gën ci meew yi wax ma ban la. Un produit Cosimo. Intégrer une grande école. Le groupe ISM, pionnier et leader de la formation en Afrique de l'Ouest depuis 30 ans, vous ouvre ses portes en licence ou en MBA Master. Construisez dès maintenant votre carrière professionnelle en intégrant l'un de nos campus situés un peu partout au Sénégal. À Dakar.e, Thiès, Kaolack, Saly, Louga, Saint-Louis, Ziguinchor. Optez pour une formation de qualité en gestion management, informatique, digital, droit ou encore sciences politiques et relations internationales. Plus d'infos sur le www.groupeism.sn ou sur WhatsApp au 221 76 224 19 40. Osez l'excellence, intégrez le groupe ISM. ay ja ñu dellu si waata ci 89.7 Zik FM seen émission tës ngeen ànd tey nag dafa am ñu rax El Hadji Mamadou Mansour parce que am na si ñoo xam ne tey dañ leen rax sama saa gi di leen rax tey foofa na daa rax ci tës. Comment tu insistes sur le rax comme ça daa rax ci tës. ah dañ cee rax di. waaw ngi insister si rax bi dafa rëy. rax pourtant du gros mot rax dañ cee rax. dañ cee rax. ah dañ cee rax alaay Siré li muy wax na njàmbaas comme tey dañu fee njàmbaas. njàmbaas day bu dee nam nañ ko nag Siré. day xar day xoo. waaw bu dee yëpp. léegi mu ñëw de am naa ni ma. léegi mu ñëw nag. Reggae Siré bi. yow Chimère est-ce que duma la yónnee Reggae Siré bi nga may ñu ko. Reggae Siré ma yónnee na ko. c'est que da nga bëggul jàpp quoi. non Siré nag matinal bi Siré yëkk nañu keteme ci singalam. day xar day xoo. mu ne soit Alaaji moo koy door wala président moo koy door. ba pare rek ko. Qui nous mène en bateau. Qui nous mène en bateau. Siré amul. ay ja ndeysaan Sénégal dafa yittewoo lii nag parce que jamono ji wax fa dëgg stress bi bari na. dee moom corona baa ngi rey en gros. ba pare ñu fi gis ay mandat yu nga xam ne da ngay toog te ne doo jóg. aywa maire yi nga xam ne 31 ans 36 ans. fédération sénégalaise de football nga toog ñeent bëgg utali juróom xaw ma ñeent. ne doo tuxu ne doo tuxu. mais nañ waxante dëgg nag. day ji rek waxante dëgg nag. yàlla musal. sànq li ma koy wax élage benn bu dee élection yi carte la ñu am carte électeurs yi nañu ko jëli fi li fi nekk. bu dee fédération sénégalaise bu football nag lan la ñu am élage. non ñooñu moom. consensus. ñooñu ban consensus. consensus bu leen yàq consensus bi. amul benn consensus. bu leen yàq consensus bi. protocole. du consensus su dara du consensus su dara. lu tax du consensus su dara. xam nga maam. waaw El Hadj. métier bi nga am. kenn waxul ak da nga la bàyyi. wala da nga ciy nekk at yi. lu la neex nga ciy nekk. mais li ñu la dénk du sa métier. Maître Augustin Senghor avocat la. Saya Seck. homme bateau la homme d'affaires. homme d'affaires la ci pêche gi la nekk. Mbaye Diouf Ba Dia ci la bokk moom it. douane transit. Ablaye Sow moom lu mu. ministre ñoom ñëpp dañuy soxla ministre dañu koy abal dañu koy joxat dañu koy dellu moom ko. mouvement associatif gi la nekkoon. mouvement associatif xaw ma moo ko beneen lii. ak fédération vice président. non métier laa wax. métier xaj na ñu wax lan la c'est-à-dire Madi Touré xam nañu ni manager football la loolu métier la. oui dem tugal ñëw tabax fi benn centre
bu Sadio Mané bàyyeekoo. ak kan nga wax Yacine. Ismaïla Sarr. Ismaïla Sarr. génération pour la. et avec gratuité la ko doon defee. à l'époque. sonn ci lool def ci njàmbaarte def ci ay jéego def ci lu nekk boo entraîné taxaw yow tey Sénégal nga di Madi Touré amul expérience ci wàllu football. un homme du sérail. ndax uniquement bëgg Augustin jiitewaat suñu football bi respect bi nga respecté Sénégalais yi des na. ministre Abdoulaye Sow ànduñoo ak yow ci sa xalaat boobu. oui d'accorduñ ci. d'accorduñu ci sa Sénégalais yëpp d'accorduñu ci man nag fenn dong sax la mere Madi. mooy seen ndaje ma ñu defoon ci hôtel bu suufee boobee te laaxatu. moom warul woon a dem sax nag. mais boobu nag gars yi dañ ko ci woo pour jéem a tegal ndëkk sërëx Augustin Senghor loolu mooy wax ji parce que ñoom dañoo coaliser woon ne Augustin Senghor du fi am 4e mandat ñu dem ba ca biir ñee ànd ak moom Madi beru moom it ne loolu du ci ànd moom fa mu taxaw la taxaw kay ñee kay ñoo jaral lijjanti Mbaye Diouf Dia ak Sayer Seck. ma ni suñu fédération bi daal maam duñu ko def am téel ma ba yaay ñëw duñu dencal kenn suñu fédération ba nga génn ci li nga nekk Augustin maanaam jeex na nañu bàyyi suñu fédération bi yéen nag ñu yor footballu gox-goxaat yi ba ngeen am ay centre xam ngeen ni seen footballu mbedd yooyu day xewi espace vert yi maire yi jaay nañu ko espace amatu fi xalaat leen ci ñu am ay vision tabax ay centre de formation. mooy jamono football bi. mooy jamono fii la football toll. su ko defee. ngeen indi changement bu bees. bi ci des itam ñu ngi interpeller directement Matar Ba. waaw ministre bi yor wàllu sport. ñu ngi koy interpeller directement sport bii nii kenn moom ko. oui. Augustin def na ñetti mandat. na dem. mus ñoo am benn coupe ñun coupe la ñu bëgg. amuñu sax taax yu ñu footballee alaaj. ñun nag duñu ay juge duñu ay attekat duñu ay lenn ay taskatu xibaar yuy jottali yi jóge ci askan wi la ñu am sañ-sañu wax. oui di jàngat situation mooy ñetti mandat ci fédération dafa ëpp. te gañewoo coupe dañuy gunge ji rek dem kaan gunge ba mondial gunge dem fu nekk gunge coupe la ñu bëgg. te li ma jaaxal Sénégal boo xëccëg ci dëkk yu nga xamante ni ñooy produire daanaka meilleur talent ci wàllum football. ci la bokk ci àdduna bi. te ñun mënuñu club boo dem am na club boo dem am nañ fa gaynde. un semblant de coupe. parce que amuñu équipe. ñu koy jiite. parce que amuñu équipe. parce que Yacine. amuñu koy jiite aussi. amuñu équipe sélection la ñu am. waaw sélection la ñu am. amuñu entraîneur parce que ñëppay jiite. ñëppay jiite waaw amuñu entraîneur sélectionneur nañu am. dañuy toog nga sélectionné sélectionneur dañuy toog match mais lay doxal équipe ba nga mën a gagné loolooy problème ba. Aliou Cissé télé non ca njiit ya di seetaan compétition yi. ca njiit ya la. compétition européenne yi. kii neex na ko bind na turam jàpp na ko xam na kële bam sénégalais la. kii neexuma du ñëwati. après bu ñëwee moom sélectionneur la mu jël téléphone woote club ba damaa soxla tel joueur convoqué la nga ñëw. ñu dajale leen personnel c'est à titre personnel ba pare di ci régler ay compte personnel. ñetti fan jot ñu dajale leen. ku la wax dëgg nga dindi ko ci équipe bi loolu mooy la ñu def ñetti tàggatu. après dem ci compétition gagné parce que yàllaa ci def barke de. mais li mu laaj duñ ko fi def. yow Ablaye Sow jaar-jaaram ci wàllu football. administrateur civil la sax au passage. ñime na nii. ENA la génnee ne. ñime na nii. kan Ablaye Sow. waaw Ablaye Sow ma génnee ENA moom moo war a wax ne waa ji moom. amul expérience football ci mouvement associatif. waaw mais ci mouvement associatif. mais defal naa. non métier la même bu bokkee ci mouvement associatif yi taxul mu ne Madi Touré. amul expérience amul vécu. xalaatam la rek bàyyi ko nangul ko xalaatam rek. déedéet xalaatam rek ni ku nekk xalaatam nangul tamit. déedéet daa baaxul. xalaat bokkul ak fi situation bi toll fi nekk nii dafa am foo xam ni xalaat dafa am valeur mu mel ni nga di maire yi nga xam seen mandat jeex na boobaag léegi mat na ñetti at. ñu ne bu ñu def élection locale dañ continuer waat ba déwén jékk loolu xalaat boobu duñ ko nangu duñ ko consommer. ñoo nank ma ne la en tant que administrateur civil sax moom warul di dem naan ay Augustin defal 4e mandat. ne serait-ce que pour donner un bon exemple la waroon mooy Augustin def nga fi ñetti mandat ngal la waaye jéem nga mënoo dem ba mayal ñeneen ñi ñu essayé ñu ñam leen ñu xool ñu. si merci d'accord ndax yow tey. waaw sama gars yi yal na seen jàmm. uyu leen ko jël leen ko siré ngoo. gis naa leen tey moom kañoo ngeen ma bu baax quoi xam naa dama koy rege rek tey quoi dama koy rege rek quoi pour wax ni entre le président en bateau ils nous disent des moutons alors qu'on ne voit même pas des crocs. Pendant ce temps moi je suis à Agnam
Yeah, just a fara. That's the best, the roi des rois. Check it out. Ngeen passé une excellente fête. C'est jàmm yàgg. Jàmm xew la. mais Siré li single lañ ko war a def non li single lañ koy def. Añam la doon way ni. Añam ca tàngoor ba la doon acapella nee na da doon acapella noonu. nee na daal gisul xorom. c'est que bi ñuy joxe dëgg fekkewoon na dëgg neex yàlla ah. mais moom est-ce qu'il est au courant que jox nañu. yëgagu ko demee bu ñëwee foofu bu ñëwee beneen single lay parce que bi dafa am ay doute entre nee na Ahmed ak le président léegi comme bu demee bu ñëwee dina am lu ko leer léegi nag day pointé du doigt là où ça fait mal. Segidam. Siré si bu matinal la ngeen doon déglu sànq single bu bees bi xam naa Yacine Seck dinañu ko présenté ci émission bu mag bii di matinal Yacine il faut nga génn single bi. ay jëfee nuyu baax madame Fall bu RCD mu ngi dëggal say wax de madame Fall bu RCD nee na li ngeen wax mooy dëgg fii ku fi toog ba yàgg ba nar a xobu daas dañ la fiy jëlee andi leneen lu bees moom nag xam naa élection locale yi moo tax muy wax. voilà nga ne. élection locale yi ak élection. fédération ci fédération bi. fédération bi moomu ñu ko encore une fois. d'accord naa yéen ci benn groupuscule de personnes bëgg ko jël en. d'accord naa yéen ci foofu. kon nag ñeenteelu mandat dañ ko fii bañ. ci ñetteel ak ñeenteel dañ ko fii tere. kon su ma waxee ñu an ma kay. ma ne ñetteel ak ñeenteel dañ ko fii tere. dañ ko fii tere. lu la neex ngay wax yow. voilà mais. yow lu la metti nii. vraiment. xalaatam la joxe de sañ. sama xalaat. yéen kii mu ngi Ablaye Seydou Sow mi ngi wax xalaatam ngeen. Ablaye Seydou Sow mu wax ne daa baaxul. Ablaye Seydou Sow pour donner le bon exemple. warul di wax Ablaye Seydou Sow maam xalaatam bi mu joxe suñu yëf la. man d'accord ma ci ñeenteelu mandat xam ma kaat xamu lu mu doon. mais moom am na droit am xalaatam joxe ko. waaw xalaat ba daa baaxul. man su may faral xanaa Madi Touré laa war a faral moom ñoo bokk département bu Tëngéej. déedéet xalaat bi ñoo bokk département bu Tëngéej. xalaat bi suñu yëf la. suñu fédération la suñu football la. ñëpp bëgg résultat bëgg coupe. way Sénégalais mais Augustin wane na lim ma ne. dañoo sonn ci tàccu geex gunge gi. Augustin ñun ñëpp xam nañ ko. grand Augustin grand li nga mane Queen Biz way na ba sonn. li nga mane wane nga ko. vraiment li nga mane wane nga ko. ñëpp way nañ. waaw. kenn xamul Queen Biz way na façon way bu nekk ngir ñu am coupe mën ñoo fexe ba am coupe. nantu wax single bu nekk génn na ko. xaar mbay ajaratu xaar mbay ma jaaga nee na kaaroo yàlla. moom it terroriste ñu ngi koy nuyu. sa Tëngéej ñu koy nuyu baax sama maam. vraiment fédération bi li ñuy def aussi c'est pas catholique. oui rafetul. c'est pas catholique. d'accord war a joxe la bon d'accord nañ. c'est pas catholique. doxal ngeen fukki at ak nangam jox leen ñu suñu football ñu jox ko ñeneen. non seulement Augustin kese Saya Seck itam foot ligue pro bi ligue pro bi nañ ko jox yeneen i xale ñu doxal ko. oui. jeex na am na solo loolu am na solo. maa ko wax man maa ko wax. non mooy dëgg sax. petite catégorie bi nekk sama loxo sama mag Mbaye Diouf Dia. mais 9 minutes la. nañ ko jox keneen mu doxal ko. kon baax na tës bi ñëpp doon xaar. laata fédération sénégalaise bu football bi loolu tës la. waaye tës bi ñëpp doon xaar sa Kër Massar. parce que yaakaar naa ne bu ñu tolloo ci jamono yi ren di ni tëral. loolu yaakaar naa ne loxo dar na gémmeñ. mi ngi xewee sa Parcelles Assainies unité 1 sa Tëngéej. Kër Massar délégué de quartier sa Kër Massar. Kër Massar. Parcelles Assainies. yàgg naa am de. waaw. yàgg naa am de. ren di feteet. deqet. yàgg naa am de. xale bu jigéen ba ñu ren di fan yee passé fële. yàgg naa am de. filaawu côté. sa filaawu yow. yàgg naa man xam naa moom bu yàlla ji di rey. yàgg naa am taxi yi di rey. accident yi di rey. agresseurs yi di rey. corona bi di rey léegi ñu jeex de. ñu dem sa Kër Massar déglu délégué de quartier. yenente bi neewoon na. mujjantalu jamono bu ñëwee. ragal dootul am ci nit ñi. ñëppee am fit. ñu ne ko ak la mu ni dee day gaaw te bette te sakkan lool. ku ne di ko defee maa tey. tremblement de terre day am ay inondation ay mbënd. jullit day romb jullit nii du ko nuyu parce que nee na xamu ko yooyu njaay ñu ne mooy jikkoy Ndakaaru doo nuyu loolu koo xam. ñu ne ko ak ba mu ni rey yu ñaaw yi dañuy wax xësëj ren di deqet. ak yu mel noonu day bëri. nit ñi dañuy tiitaru ci mooy yàlla. wax lu dëgg manigancé monté jëw di ko puukare woo. ñu ne yente bi loolu ban situation la mun a bu ñu fa yëgsee xam leen ni àddunaay bëgg a tukki. waaw xiila matta ya rasulillah xaala yaxsulu haza fi axiri zaman
fa ida xadasa fantasiru qiyaamu saa. est-ce que saa bu ñu yeggee si jamono jooju rek mooy àdduna tukki na. ci la ñuy toll. ba dañuy waajal nii. ak sama projet yi ma mbëbët yi yëpp àdduna bu fi tukkee nii du baax di. en tout cas yonent bi de nombre année yi mu waxoon ne du ko tëdd ci biir suuf te àdduna tukkiwul. yàlla baax na waaye ñu dem déglu délégué de quartier bu Kër Massar ñëwaat. weesu na doy waar loo xam ni mosuñu ko gis. mën nañu wax ni yàgg nañu fi. mais lii mosul am Kër Massar. maay délégué de quartier wu Parcelles Assainies unité 1 Kër Massar Rufisque. danoo yeewoo ak naqar. loo leen gis lan la. nit ku ñu rendi. parce que waxuñu nit ku ñu rey xam nga man rey ak rendi du benn. même xar sax boo koy rendi am na yërmande boo ci am ci moom. mais jàpp rendi ba baat bi presque. tuuteetee mu teqali ko loolu moom dëgg ñu ngi ko mos a gis fii ci Kër Massar. mu nekk lu doy waar parce que li nga wax moom xam nga déjà ñu ngi génn ci tabaski bi. boo naree ñëw nga wax ni rendi day doy waar. waaw rendi parce que xam nga nit mën nga ni. jam nañ ko paaka mu gaañu deret génn wala mu dee ci jam wala dara mais rendi nit néeg fa la yem waaw foofu la néeg yem te wax dëgg yàlla ñi ngi ñaan ki def lii yàlla na ko yàlla nit parce que lii sadik ci boppam vraiment ñun de tey lañ ko mos a gis. délégué xam naa ñu bëri dinañ ne ku ko def ndax ànd na ak sagoom sax. En tout cas bu ànd ak sagoom itam xam naa ne ku néeg la parce que ñoom ñëpp a mobilisé commissaire bi nu mu tuddati lieutenant Diop ak commandant ñëpp fii la ñu nekk depuis 7 heures nekk fii di xaar sapeur pompier di xaar police scientifique ñëw fi teg seen ay bagage liggéey boo xam ni bu mucc ayib vraiment nit ñi tey jii moom jaaxle nañu am nañu jaaxle tey. dinañ jaaxle ndaxte fu mu amee la wala fuñ ko fekk la ci kaw tali bi la. waaw ci kaw tali bi la parce que bâtiment bu àggul la bâtiment boo xam ne dañ koy liggéey te pareeguñu xam nga bâtiment boo xam ne dem na ba séenage sax ba nga xam ni bu tuuti moo ci des. ñu ñëw dugg ci biir bâtiment bi bon. xamuñu ndax dañ doon xeex ci biir bâtiment bi xamuñu ni benn nit a ko def xamuñu ay nit moo ko def mais loolu yëpp xam naa ne ak enquête police moom dina leer naññi parce que ménager wuñu vraiment aucun effort pour que ñu am lu leer. insécurité galopante Kër Massar man xaw ma nit ñi dañu gën a bëre xaw ma nit ñi léegi mën daal mënuma expliquer. mais lu ñu mën a expliquer ci scène de crime bi gis nga nu mu mel itam. waaw doy waar deret un peu partout. waaye si mi ngi sol benn tubayu blouson jiital beneen tubay bu ñuul ci biir boo xam ne daf ko takk ak buum sol benn t-shirt bu bleu bi mënatoo ko xàmmee sax ndax deret ji fees fépp un peu partout. crime moom lii ñaaw na ba fa ñaaw yëpp. sànq yaa ngi ko doon wax yaa ngi wax ñàkkum kaaraange te fii ñu fàttali ni yaa ngi koy wax arrêt bi nekk ci 2 voies wu Jaxaay ñu bëri dinañ ne mais fii war na am éclairage. lu tax ñàkkum kaaraange war fee mën a posé. waaw dëgg la mais am na éclairage sax mais éclairage bi 2 fois 2 voies yi ñëpp gis nañu ni mu demee. tali bi man dama xamul ndax réceptionné nañ ko kenn xamul lan la. tali boo xam ne bu takkee une semaine. toog une semaine boo xam ni wala 15 jours yoo xam ni lamp yi du tàkk. éclairage public amul fii. sànq rek ñu ngi koy déplorer fii mu nekk nii te ay jigéen dañuy jógee kër Alaaji Paate jógee ci biir kër Bakka fu nekk ñu jóge fa. jaar ci di ñëw ci arrêt bi 5 heures du matin 4 heures du matin pour jël oto. di dem marché au poisson ak yeneen. nit ñi xëy itam fii la ñuy ñëw. mais vraiment lii du tey rek parce que agression yàgg na fi. mais bu mel nii moom la nit ñi mosul. rendi moom mosul am agression am na fi daawoon nañu jëm nit paaka nangu saagu jigéen nangu nangam koñ bi mobilisé ñuy seet nan la ñuy def pour gis nit ñi pour gis ñooñu mais lii moom rendi moom vraiment xam naa ne bu yàggee du baax. délégué lii dina gën a tiital yaa ngi koy wax nee nga jigéen ñi fajar yeeg. voilà ñiy jaay table tout autour parce que gis nañ ni que fii zone la boo xam ne nit ñi dañ koy fréquenter loolu. bu baax a baax arrêt Aliou Ndiaye moom ñëpp a ko xam. defe naa ne boo nee arrêt Aliou Ndiaye Kër Massar ñëpp a ko xam. zone la boo xam ne nit ñi dañ fiy jaay. bon mu am ay kiosque yoo xam ne dañ ko teg ci booru tali bi parce que mi ngi ci kaw tali bi te ñëpp xam nañu ne léegi kaw tali yëpp zone commerciale la. donc vraiment ñu ngi ñaan nguur gi ñu dimbale ñu. di ñaan itam autorité municipale bi nga xam ne man mii ci laa bokk. ñu jàppale ñu pour que ñu am éclairage vraiment éclairage public. leerul de fii moom leerul leeraange moom amu fii. bu doon daa leer ay lay woon
woon bu dee dañ ko faat feneen dañ ko rendi feneen bëgg ko jagar-jagare dinañ gis deret bi dinañ gis trace yi dinañ xam ne au moins feneen lañ ko très bien non moom yaakaaruñu loolu parce que yaakaaruñu ne dañ ko rendi feneen ba pare indi ko fii Idrissa del wax rendi parce que rey moom man rendi laay wax man lii ma gis nii dama ko mosul gis ba ma juddoo ci sama ndey ak sama baay ba léegi donc fii lañ koy rendee wala ñuy xeex xaw ma nan la ñuy def daal mais si suñu xalaat ñun waa koñ bi fii la doon ci biir bâtiment bi te nag léegi wóoratul ñëpp a ngi ci insécurité totale ñëpp a ngi ci insécurité nit ñaa ngi xalaat nit ñaa ngi stressé parce que vraiment lii moom mosuñu ko gis. ñu ngi fiy waxee waxu Covid feebar baa ngi fi nit ñi tiit lii ñëw tamit gën na la yokk tiitaange te ba ngeen ko seetloo ba ngeen ko xoolee xàmmee ngeen ko ci koñ bi xàmmee ku leen ko. non dëkkul ci koñ bi moom dëkkul ci koñ bi alentour yi itam ñi ngi jéem a seet boobu ba léegi parce que vraiment police mi ngi ñëw di def liggéey bu rafet bi ñu njëgwee ñëw itam xool nañu mais dëkkul ci koñ bi lu nekk daal ñu ngi koy xalaat xëy na loo xam ne mënuma avancé wu ci loolu mais daal nit la boo xam ni ndaw la parce que bu normalement ay une trentaine d'années la war a am boo xoolee 32 ans boo xoolee vraiment avenir am yàqu ci nii vraiment rafetul daal rafetul. wax nga ma ko sànq nee nga naa wax rendi puisque dañ ko rendi tey ñàkkum kaaraange askan bi tiit nañ ci ban message ngay lancé à l'endroit des autorités puisque yow quoi qu'on puisse dire autorité nga fi ndaxte yaay kàddu askan bi tey. waaw dëgg la du benn casquette sax laa yor fii sincèrement parler parce que conseil municipal laa itam ci mairie Kër Massar moom Kër Massar moom neexul ba neexul waaye dëkk fii léegi beneen mbir la son excellence le président de la république fexe na ba def ko département mais département à quelle fin département aussi il faut que mu am ay infrastructure il faut que ñu am ay commissariat yu bëri il faut que ñu am ay éléments gendarmerie bi tey brigade bi boo fa demee amul éléments yu bëri donc il faut que loolu yëpp ñu taxaw askan wi Kër Massar dafa bëre nit lii moom lii raam ci ñag bi la jëm. wax nga ko def nañ ko département te préfet bu bees bi sax moom ci kàddoom bokk na ci wàllum inondation waaye tamit surtout wàllum kaaraange ak infrastructure boobu ngay wax. waaw kaaraange moom bu amul Kër Massar say boo ñu xam ne échoué nañu li ñu doon liggéey yëpp. lii wóorul. ñun ñëpp muy délégué de quartier muy imam muy keneen amul kenn ku nekk en sécurité vraiment ñaaw na ba fa ñaaw yem souvent dañuy naan sécurité du mbirum police wala gendarmerie kese askan bi ñun ñëpp ko ci nekk am na son rôle à jouer tey message bu mujj bu ngay lancé askan bi itam lu ci jëm ci lan lay doon. waaw askan wi am nañ ci wàll mais askan wi ñoom li ñu xam rek moom mooy fajal seen bopp sincèrement askan wi moom fajal seen bopp la ñu xam te loolu moom bu demee ba am ci dëkk. mais dénoncer tamit mu ngi fi gis loo xam ne du yoon. dëgg la loolu moom vraiment délégué de quartier yi ñu ngi collaborer avec la police et tout ça mais police itam il faut mu am moyen logistique ñoom ils sont disponibles man de sincèrement je remercie le commandant je remercie aussi le commissaire de Jaxaay à n'importe quelle heure dama koy woo sincèrement à n'importe quelle heure woo naa commissaire te bu ma ko woowee automatiquement daar mu rappliqué état bi il faut mu jël le taureau par les cornes. délégué ku la xool sax xam ne mbir mi dala ma. waaw non marqué na ma sincèrement marqué na ma parce que depuis 7 heures du matin dama génn ci jàkka ji ñëw dugg rek ci kër gi tëdd ñu yeema depuis 7 heures du matin ba léegi nelawuma lii man naan est-ce que du ma tëdd sax guddi di ko génn parce que lii moom mosuma ko gis sérieusement marqué na ma très bien marqué na ma. nga xalaat famille am moom bu ñu ko gisee ci ban état la waaw li gën a daw sama yaram biñ ko tëralee bi waa service d'hygiène ñëwee yor seen pompe yi di ko pompe laa ni nit du dara doomu aadama du dara kii tey nii mu tëddee nii ñu koy pompe bu taxawoon wallaay ku ko bëgg a def dina metti donc ba pare boo xoolee daal kanam ngaa ngi neewi doy na war daal Idrissa ma gam na yoo xam ne daal wax jërëjëf masalaat sama mbax de am na mbax ne du fekk coonool borom dama ko tegg woon teg ci suuf la xew sa Kër Massar yéeme na Parcelles Assainies unité 1 non xam nga liy wax ji Kër Massar daa bëgg a nekk problème boo xam ne actuellement ci nit ñi
lu kenn mënul comprendre la rapidement. am nañ nee nañ département bu bees la. gis nga préfet bu bees bi bu fay ñëw la mu war a njëkk a song mooy insécurité bi. poste de gendarmerie am na fa. police jaxaay ñu dispositif nee na bu doy. waaw fa laa jëm si jaxaay am na poste de commissariat bu fa am. kon donc ngàllawaay gaañ la ñu war a def mooy ñu gën a yokk foofu noonu sécurité bi yokk agent yi jox leen logistique bu war ñu mën di def nan la tuddati les tournées nocturnes la patrouille yeeg yooyu di ko mën a def parce que Kër Massar li fa xew ci tabaski bi dafa jéggi dayoo ay nit plein jour nañuy këf seeni pochette di nangu seeni téléphone di fa sësu nit ñi lu nekk moo am jamono ji Kër Massar donc il est temps que le préfet bi nga xam ne ñëw na ñu installé ko barki dem mu daal di ci taxaw parce que la fa am ci li ñuy faat ci ay doomu aadama mi ngi commencé jéggi dayo wasalaam. may fàttali femme bi ñëwoon ci émission xaw ma gis-gis la mu ne Kër Massar boo fi yoree mburox chocolat sax ñu këf ko ba pare mu ñëw di jéggalu. waaw mburox chocolat. nee na mburox chocolat sax boo ko yoree ñu këf ko mel ni ku nekk élémentaire ba noppi di jéggalu. kaay ñi bu suba. bu subaa ñu ñëwaat ci Kër Massar aay bi daan na daal parce que moom Pierre Faye distanciation da leen defante distanciation man li ma tuba moo di ne rajo bi kenn dootul den ak man parce que man damay takk mas damay laal gel bu ma jigéen naa la ba ma jusqu'à ce que ma jàppante ak yow man kenn du ma jigéen parce que ku jóge fii da ngeen dem seen kër c'est que Yaas moom dem jigéen rek man sax damay dugal sama congé dama tëdd campement ngexoo mën na laa fekk ba campement mbir mi dafa doy waar génn ma de engrais lay rey. mbir mi dafa saay naawul de booy. dafa ànd ak seytaane de. Covid bi dafa saay saay. nañ ci yàlla musal nag. la ilaha illallah. mën nañ ku fi takkoon jabar ju bees war a dem seetu ji. seetu Covid dama seetu ji. dama la nga seetu ji. doo at lune de miel bi. waaye day na Covid na doxi doxal sa dox. jaajëf El Hadj Mamadou Mansour Diop jaajëfal baax Mamadou Fafana Yacine Seck. yes sir. jaajëf yow dee ma jege rek amul benn problème. une minute la ñu am ñun. ak ñu xajal Simon Pierre Faye ci tënkum xibaar yi 10h jot na jaa ngeen jëf seen émission tës la woon ba lëkk. Sandwave.